salaamaaleykum warahmatullah yow mi si suñu sécurité dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi suñu formation Linux bi dinañ ko continuer ak àggale ko benn vidéo boo xam ne jëloon nañ ko bu xaw a yàgg di jëm si bu lañ fàttali ko pipe jël benn commande daat koy jàllale ci beneen commande desoon na beneen mu siiw lool muy te ñu naan ko standard in ak out ak error. xam nañ ne bu dee danga ubbi terminal bi nii boo ubbee benn commande comme lim lay affiché ak yooyu noonu mel na ne day aw si ñett yu bokkul, ñett bërëb yu bokkul, donc mel ne tuddee bërëb lu naan std in wala standard input ak output ak error. In mooy représenter comme clavier bi li ngay bind, output mooy représenter li affiché ci écran bi, error mooy représenter erreur yi. Exemple def comme su ma bindoon benn commande, comme su ma demoon ls alt comme user bi ni am na ay information yu ma indil nii, mooy yu ma affiché nii. def na input mu affiché ma lii nii, lii leen wax output, standard output yi saa muy affiché ci écran bi dama bëgg mu affiché ma ko ci benn dossier wala benn document, benn fichier, waaye bu mu ko affiché automatique nii. comme su ma ubbiwoon commande bi nii, mandarga bii nii mooy wane ne lii may bind mooy liy affiché fii nii, yóbbul ma ko ci benn fichier bu tudd exemple normal. buñ defee ls normal yi nii, buñ defoon less normal da ngay gis ne li nekk fii nii mooy li ls bi waroon a feeñal. loolu leen ñu jublu ci standard in bi. bu dee standard erreur bi liñ ci jublu ba la ñuy àgg foofu sax ñu wane beneen bi, mooy boo leen bind benn document comme nii, su ma defoon ls nii mooy li nekk fii, su ma entré su ma defee less normal da ngay gis ne lii rek la affiché, dafa vide. lu tax? ndax dossier bi nii wala fichier bi tudd normal li nekk fii nii mooy li ñu defoon ci lim affiché woon fii, lii da ko dindiwaat. pour boo bëggee ajouter ci fichier bi nga xam ne moom nga créé woon waaye bëggoo bu bindaat ci kawam, mooy li ci nekkoon bu dindi ko, boobaa da ngay def ñaari mandarga nga koy dolli, ñaar lay doon, muy wane ne damay ajouter texte bi ci nekk dolli ma ci lii. waaye boo ko defee benn, bu fekkoon mu bind ci leneen da koy supprimer. comme exemple su ma defee su ma defoon lu mel ne echo, gisoon noonu ko comme test, jàllale ko normal normal, gis nga test rek moo ci nekk. waaye su ma bindoon echo test ñaari test, su ma entré su ma defee normal gis nga da ko supprimer bindaat ko. xam ne pour ajouter fii nii ngay def, danga koy dolli ñaar. su ma defee kaat gis nga ko léegi li nekkoon ni dolli na ci beneen. bu dee erreur bi mooy ban? standard erreur bi mooy erreur yi nga xamante ne moom day indi, ndax imma boo bindee benn commande, imma mu nekk commande boo xam ne lim lay indil day normal, amul benn erreur, mooy loolu lay indil, wala mu nekk loo xam ne day ànd ak benn erreur, wala loo xamante ne li nga soxla woon amoo si accès daal, erreur la, wala lu mel ne amoo si accès, da koy jàppe erreur. comme su ma defoon ls fii xam na ne normal doo nga fi nekk, bu ma defoon ñetti l ni lii lu mu lay wax ni lii danaan la benn erreur la, gis nga da koy jàppe benn erreur. léegi nan ngay def? am nga méthode pour dindi ko, envoyer erreur bi feneen ba doo ko gis, wala tamit erreur bi nii nga soxla ko denc ko ci beneen
fichier nan ngay def. yokk ni tuuti comme su ma defee ls daal di def comme root ni ma demoon ls daal di def root exemple su ma defee yóbbul ma ko si comme ni boobaa gis nga lim lay bindal ls kanoon nangam boo defee ls 4 bi dara affiché wut. lu tax dara affiché wut ndax lii ni fichier normal yi presque moom lay traité ndax lii ni erreur la moo tax affiché wul dara. boo bëggee ma affiché fi nan ngay def ls boo defee nii def root da ngay dolli ab 2 ci kanam 2 bi mooy représenté ne erreur yi yóbbul ma ko ci fichier bi tudd geek. su ma defee entrée su ma defaatee bi ngay gis ne affiché wu ko fii bi ma defee ls waaye gis nga denc na ko ci document bi. comme exemple su ma amoon ls comme ni mën naa def ma supprimer lépp bu ma defee ls root ak fii officiellement ma créé ay ci ne xam ma def toj 1 2 3 ñetti fichier ngi noonu. su ma defee ls ak di nekk ci kii bi biir document bi ma nekk biir dossier bi ma nekk ngay gis ne affiché na ñett yi affiché na tamit erreur bi. xëy na erreur bi soxla woon ko wala lii lépp soxla nañ ko mu yóbbuñu ko fenn ndax xëy na mën naa ngay liggéey fenn nga soxla erreur yi wala soxla woo mu affiché la ko pour muy xatal écran bi. comme su ma defee nii mën ngaa def nii su ma defee ls root def fii normal mën naa tudd tur bi mën naa tudd nu ne comme ma def sunu sécurité da ngay gis ne erreur bi rek la affiché waaye lii affiché wu ko. bu defee ls waa sunu sécurité nga gis ne kii yaa ngi nii liñ bindoon moo nekk nii. kon su ma defee ni su ma defee 2 ci kanamam erreur la may bindal gis nga affiché na lii waaye affiché wut erreur yi ndax da koo bind ci texte bi. su dee dama soxla mu affiché ma ñaar yëpp ci benn dossier bi ay supprimer naa kii sax toj comme bi ma defee nii lii lépp dama ko soxla mu bindeel ma ko ci benn document nan laay def. boobaa bi soo ko bindee nii ngay def 2 jiitu mandarga bi jëkk nga dolli si 2 mandarga bi tegtale e ak 1 lii nii mooy tegtale pour mu bindal ko ci benn lépp mu bindal ko ci benn document. ñi ngay njëkk a def fi ñu koy ñi ngay njëkk a def fi mu jëm boo bindee fi il faut syntaxe bi mooy jiitu ba pare fi mu jëm nii après nga boog di indi su ma defee entrée que sunu sécurité gis nga lépp bindal na la ko ci benn document bi comme ni nga ko gisee nii. kon nit liñ gisagun su ma ubbee nano bi gis nañ ne lii rek moo day jàllaleel enregistré la ko fenn 2 bi pour erreur yi ni nga ko gisee nii. am nañ tamit 2 ngay njëkk a def booba fi mu jëm daal def 2 indiwaat mandarga bi comme ni nga ko gisee nii. mu des am na lu naan def null mu nekk benn document wala benn fichier boo xamante ne ci biir Linux la nekk loo fa sànni rek du ko compter te mel ne 0 lay doon. mooy bu ma nee lu ma sànni fii rek day mel ni du ko supprimer amatut fichier bi boo ko xoolee daanaka 0 méga lay doon wala 0 bit fu mu toll.
man comme mën naa def ls alt comme ni mën naa koo def comme def mooy li mooy afficher fii yëpp sànni ko def li dañ koy utiliser lu bari ak commande yi nga xam ne erreur lay doon xam te ne boo ko defee nii mooy na ma afficher lépp loo xam ne normalement lu am erreur rek sànni ma ko def mooy bu mu ko afficher daal du ko enregistrer benn dossier waaye tamit lu ko afficher. am nga tamit beneen méthode comme bu ñu defoon ls alt def nii ak ni xam ne dossier bi nekku fi bu ñu defee nekku da ngay gis fii mu ne la amul benn dossier wala benn fichier boo xamante ne nii la tudd ma nga xam ne na koo def nii li baax yóbbul ma ko ci normal li baaxul yóbbul ma ko ci erreur. xam ne am boo xoolee dafay créer ñaari dossier muy erreur ak normal 4 erreur 4 normal gis nga dañu koy créer ci ñaar yu bokkul moom ñaar yooyu noonu moom lañ boole ci biir rek moom lañ boole ci biir nii pour mu boole la ko ci benn fichier nga def 4 ls ni comme lañ ko gisee nii lépp yóbbu ko ci normal boole ko nga xam du amati moo xam lu normal la wala lu nekkul normal boole ko nga yóbbu ko ci dossier bind normal. karna loolu rek leen amoon ci li ñu wax tey bu bokkut ak beneen bi mooy bu dee nii mooy yóbbu beneen bi mooy bii pour lire la rek pour lire texte comme mën nga koo def pour mu yor place bi input daal kon su ma defoon su ma créé woon echo comme nii mu yóbbu ko ci benn fichier su ma defee ka affiché na ko su ma ko defee nii tamit mandarga bi ak koy affiché xam naa dama bind ci kawam léegi ñoom ñaar ñooyam da koy affiché comme genre place input la bi moo nekkoon beneen partie bi si li jëm ci jël dara jàllale ko feneen beneen bi jëloon nañ ko mooy pipe comme ni comme bi ci commande lay nekk commande sànni ko ci commande bi ci des nag mooy biñ jël léegi biir fichier yi lay amee jël benn fichier sànni ko ci beneen bi li moo nekkoon vidéo bi tey bi sàkku seen ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu ci wasalaamaaleykum wa rahmatullah